إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما بشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، اليوم نود أن نتحدث في أهمية الوقت، فإن للوقت في الإسلام وخاصة عند أهل العلم قيمة عظيمة، فهو المال، ما ذهب منه لا يعود، ومن فرط في وقته وعمره فقد أن من الناس من يضيع عمره ووقته. قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيح: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فالخاسر وقته مغبون كالذي يبيع سلعته بأقل مما تستحق أو تشتريها بأكثر مما تستحق، وليس يتحسر أهل الجنة على شيء إلا على ساعة مرت بهم لم يذكروا الله عز وجل فيها. الحمد لله ذي الغفران والكرم، ثم السلامان عد الخلق كلهم على الذي ساد في العرباء والعجم محمد خير خلق الله قلبهم. أيها الإخوة المؤمنون، لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلى. رواه الترمذي في سننه بإسناد صحيح. وقال عليه الصلاة والسلام: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، قبل فقرك، فراغك قبل سهلك، وحياتك قبل موتك. رواه الحاكم. وقد فرط الكثير من الناس في أوقاتهم، بعضهم بسبب عدم إدراكه لقيمة الوقت، وبعضهم بسبب التكاسل والتسويف، وهما سلاحان قاتلان للأوقات، وبعضهم بسبب سائر المسلمين. آمين. julli di noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala, seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul sunu borom subhanahu wa taala. noo ngi
julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam moom mi nga xam ne mooy sunu royukaay te royukaay képp ku yàlla ci namm ci moom texe te mooy ki nga xam ne moom la sunu borom yónni ci mbooleem mbindeef yépp mu nekk rahmatan lil alamin bokk jullit yi noo ngi ñaanal bu baax sunu way dawlu yi yàlla na sunu borom jéggal leen seeni bàkkaar te yërëm leen ñun ñi fi des yàlla na sunu borom saxal ñu si ak njub ba faaw noo ngi dénk sunu bopp te di leen dénk nanu ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam wattandi ko ay tereem bokk jullit yi ñuy fàttali tomb bu am solo mu di ko wax al waxt te mooy temps ñu seetlu ne jamono day dox rek te taxawul te li ëpp ci nit ñi seeni waxtu day mel ne xamuñu importance bi mu am ñu bëgg ci fàttalante te xam ne lépp da koo tënk ci temps dundu doomu aadama bi sax aw waxtu rek woo xam ne dafay jaar di jàll waxtu woowu nag bu ko boroomam xamewul noona man na koy bàyyi rek muy jàll ci loo xam ne lu amul njariñ la te bu ëllëgee yawmal xiyaamatil akbar sunu boroom subhanahu wa taala li muy njëkk a seet mooy al waxtu temps moo tax ñi nga xam ne ñooy waa aljanna seeni mandarga daf caa bokk amul wenn waxtu wuy jàll lu dul ne dañ caa def ak jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala loola mat naa bàyyi xel bu baax ci mbokk yi ngir ne dina tax nga tënku ci mbir waaye bu fekkee da ngay bàyyi rek suba gu ñëw jàll bëccëg gu ñëw jàll ngoon gu ñëw jàll guddi gu ñëw jàll te doo bàyyi xel la nga cay def loola mën nga cay def loo xam ne lu amul njariñ la te doo ko bàyyi xel da ngay dégg ñu naan la bis bi dellu si na te bis bi dëgg nag dellu si wut ndax ajjumay tey jii musta ñëw te bu demee du dellu si waat ba mukk ci àdduna kon dañuy bëgg bis bi moom saa bu ñëwee nga jox ko loo xam ne dala koy yóbbaaleel te mu nekk lu am njariñ te nga bañ ko bàyyi rek mu doon lu widd noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari xéewal a ngi nii yoo xam ne yàlla jox na leen ko waaye nag dafa nëbb xamu leen ko loola mooy as-sihhatu wal faraax mooy ak wér ak lan ak féex wér saa bu la ko joxee boo xawee sàggan tuuti da nga jàpp ne wér gi du mas a jeex waaye wér goo gis ak wér di moo cee topp kon jamono ji wér di amee nanga ci góorgóorlu lu baax def ci lu baax balaa wér day ñëw li ñuy waxee féex wala ko yàlla defalee yow it dangaa gaaw góorgóorlu def ci lu baax balaa féex gaa jeex ndax ñi xam njariñul wér mooy ñi wéradi ñoo xam njariñul wér ñi xam njariñul féex mooy ñi ami soxla ñoo xam njariñul féex waaye nag ñi xam njariñul dund mooy ñi faatu ñooñu ñoo xam njariñul dund kon jamono ji la ko yàlla joxee nag ci góorgóorlu bu baax bañ koo sànq te def ci loo xam ne du lay amal njëriñ la àdduna ak loo xam ne daf lay amal njëriñ ëllëg yawmal xiyaamatil akbar bokk jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ci at-Tirmisi yi nettali ko wax ne yawmal xiyaam amul kenn koo xam ne da nga jéego benn jéego lu dul ne sunu borom subhanahu wa taala daf laa laaj ñett la ca jiitu mooy sa dund gi ci loo ko jeexal mooy sa temps bi ci loo ko jeexal temps ci loo ko jeexal mooy dund gi ndax dund gi ab temps la rek ci loo ko jeexal bu fekkee ne nag jeexaloo koon ci loo xam ne la nga ko war a jeexal la bu boobaa ndax jafe-jafe du am moo tax kenn ku nekk sa jamono fexeel ba am ci loo ko tënk def ci la nga ci war a def wattandiku ci la nga ci war a wattandiku ñaareel ba mooy sa xam-xam bi ana ci loo ci def xam-xam bi la yàlla jox ndax da nga ci doon wax rek ngir ñu lay jox alal wala da nga ci doon wax rek ngir ñu jox la daraja wala boog ndax da nga ci doon wax rek ngir jëmmi yàlla rek tax ngir gindee ci ak yeneen yu mën a doon ñetteel bi mooy sa alal ji la yàlla jox moom ñaar la la ci yàlla di laaj da lay laaj ana foo ko fàggoo ba noppi door laa laaj foo ko dugal moom moo ci gën a méttile yàlla fokk mu laaj la foo ko jëlee foo ko jëlee jamono nag daa egg ci nit ñi xoolatul li ñuy fàggu lu mu doon xoolatuñ ñu bari
nañ am rek la ñuy wër waaye wëratuñ nag anam nuñ koy amee ñu bari dañoo yor ab rado di xëcc lu ñëw baax na loolu nag mbokk yi njuumte la ndax lu baax mën naa ñëw lu bon mën naa ñëw moo tax lu mën a doon da ngay segg li ngay am lu mu doon ndax bu la yàlla laajee foo ko jëlee nga mën ne ko fii laa ko jëlee bu la laajee foo ko dugal nga mën ne ko fii laa ko dugal kon ñett yi nañ ko bàyyi xel bu baax ba jàpp sol nag mooy temps bi ndax lépp day dugg ci biir mooy sa dund gi ci loo ko jeexal nga mën ne ci lii laa ko jeexal loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi ci temps bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaakim dafa nettali ne yonent salaam dafa wax ne juróoma ngi nii na ngeen ko bàyyi xel balaa juróoma ñëw ba ca njiitu mooy sa waxambaane gi na nga ko fonk bu baax def ci lu baax balaa ak magee ñëw ndax waxambaane goo mën a gis ak magee moo ci topp magee googu nag bu ñëwee la nga mënoon ci ak waxambaane mën naa am doo ko man kon gaawal góorgóorlu def ci lu bari loo xam ne bu ñëwee rek yow di nga mën a noppalu ba ca des mooy sa wér gi gaawal góorgóorlu ci balaa wéradee ñëw wax naa ko léegi wér goo gis wéradee ci tege bu wéradee ñëwee nag lépp loo bëgg a def ci lu baax da ngay yéene rek waaye man nga moom du fa nekk kon jamono ji nga koy manee gaawal nga di ko def balaa wéradee ñëw ñetteel ba mooy sa koom mi gaawal nga financé ko ci yoonu yàlla balaa ak ñàkk ñëw ñàkk moom fokk mu ñëw alal dañuy wax ne benn nga dem bàyyi ko baa mu dem bala nga dem bàyyi ko nag mooy nga faatu bàyyi ko fi wala boog moom mu dem bala mooy nga ñàkk kon day mel ne ñaari yëpp fokk benn am ci kon gaawal góorgóorlu jël ko am foo ko def mu doon ab yóbbal doon ab dawal ci yow balaa nga di ko ñàkk loolu la am solo la alal di ko ne jër nga am solo waaye nag la am solo mooy nga def ko ci dara mu jëmmal dara te la ci ëpp solo nag mooy nga jiital ko ci sa biir bàmmeel loola nañ ko bàyyi xel ñeenteel ba mooy sa féex gi gaawal def ci lu baax balaa soxla yee ñëw ñu bare bare buñ doonee waxambaane dañ naan ñun dara waruñu xaj na jaamu yàlla gi mën nañ ko bañ a fonk mën nañoo bañ a fonk def lu baax waaye nag boo demee ba am ay soxla lu bari war la soxna war la kër war la yeneen ak yenn war la am na yu bare bare yoo xam ne dootoo ko man bi la dara waragul nag man nga lu baree baree bari foofa nag kon nag ca góorgóorlu gaaw balaa soxla yee ñëw ba ko juróomeel nag te mooy sa dund gii gaawal góorgóorlu ci balaa faatoo ñëw ak dund mbokk yi day jeex comme nag bu jeexee moom yow ay ñaan rek ngay soxla gaawal ñaanal sa bopp mooy gaawal def lu baax balaa faatoo ñëw loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab soñña la bu mu defoon ci làmmiñu bu ñu wax xaakim ñu ëpp ci nit ñi nag seen waxtu dañ koy sànq waaye nag sànqin yi wuute na am na ñoo xam ne dañoo xamul importance bi temps am moo tax seen waxtu di sànq te duñ ko xam am ñoo xam ne xamuñ importance bi loolu nag dina jural nit ki mu sànq ay temps te du ko yëg kon fokk ñu xam temps solo sim am amul lu ko ëpp solo lépp lu waay am fii àdduna ak laaxira ci waxtoom la ko amee kon waxtu yi fonk ko bul ko sànq di ci dox loo ci wut a dox bu ci sànq di toog di waxtaan woo xam ne amul njariñ bul ko sànq di ci nelaw yu bari ndax saa foo xamante si nii ne nelaw nga bis bu nekk 8 heures de temps boo amee juróom-benn fukki at xamal ne nelaw nga ñaar fukki at yi moom da nga koo nelaw kon jàpp naa ne nelaw yi te nelaw moom du doy moo tax li am solo mooy bañ di ko bari saa foo xamante si nii ne gis nga ne am nga temps demal nga def ci dara loo xam ne dina la amal njariñ rawatina nag nga ak yeneen yi ngi ci boole toog añ toog reer toog ndékki toog waxtaan naan ataaya yooyu yëpp day dugg ci biir sànq waxtu waaye nag nañ xam ne toog di añ ak reer ak ndékki ak nelaw nit ki mën na koo amal njariñ bu fekkee ne yéene na ko ci bu fekkee ne yéene nga ci ne sama nelaw yii kat ak jaamu yàlla suñu borom bindal la ci ay tiyaaba waaye boo ko ci yéenewul nag doo ko jàmm moo tax nit ki mën naa fexe ba dundam gépp di jaamu yàlla dundam gépp di ak jaamu yàlla waaye nag ci kaw mu yéene ko ci te góorgóorlu ci waaye bu fekkee ne yéene woo ko ci nag jàpp naa ne lu bare bari mën naa sànq kon am ñoo xam ne xamuñ xiima bi waxtu am mooy importance bi mu am na ñoo xam ne seen waxtu tayel moo koy jeexal tayel maanaam li ñu war a def ci lu baax saa buñ tayelee rek toog noppalu am na ñoo xam ne ak taswif li ñu wax niigal moo koy jeexal man daal naa xaar ba suba la incha allah bu suba dinaa def nangam tey looy def defoo dara tey li nga war a def tey boo ko bàyyee ba suba kon li nga war a def suba day sànq
kon lu baax moom bu ñëwee bul ko xaare gaawal nga def ko rek mu jeex wàcc la benn yoon. li nga war a joxe si alal bul ne naa ko xaar ba suba déedéet defar rek. yow mi ndaw bul ne naa bàyyi ba doon mag déedéet xamoo ba xam di nga fekke magam déet bul ne naa bàyyi ba suba xamoo ba xam di nga fekk suba am déet. lu bari ci nit ñi ñaar yi ñooy sànq seen waxtu mooy tayyeel ak niigal di xaar rek di waaj ak a mébét mooy yàq seen temps kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. am na ñoo xam ne nag àndandoo bu bon mooy yàq seen temps soxbatu sayyi'a àndandoo bu baaxut mooy yàq seen temps. loola sëriñ bi radiyallahu anhu ci biir nahjul qadaa'il haaj daf cee jàngale indi ci buntu bu yaatu wax ne seen temps bu ngeen ko bëggee conserver ci dara na ngeen di fexe ba di wattandiku àndandoo bu baaxut na ngeen ko wattandiku daan ne bu leen dee ànd na ngeen ànd ak ñett ñii kooku mooy kan koo xam ne doonul ku dese nit ku dese bul ànd ak moom bul ànd ak nit ku iñaan bul ànd ak moom day yàq waxtu bul ànd ak nit ku bëgg ay xeymemteef koo xam ne daa bari ay xeymemteef lu ne mu ne bëgg naa ko kooka day sànq sa waxtu. wala tusaaxib in aradta soxba sa safahin aw xasadin aw raxba nii la ko waxee bu leen ànd ak ñett ñii. mu ne nag su ma la aayee ñett ñi nag naa wax ñaari ñi ngay àndal ñum doon mu ne boo demee bay àndal ak ku dul ñaar ñii bul ànd ak moom mooy koo xam ne dafa lay dolli diine dafa lay dolli am xel. ñaari ñi moom saa boo ànd ak ñoom rek xamal ne satan yàquwul. wala tusaaxib xayra man bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanal murad saa boo àndee koo xam ne chaque jour daf lay dolli sa diine xamal ne kat yow li nga bëgg àdduna ak alaaxira di nga ko am. boo àndee koo xam ne day yokk sa xel yow kat xamal ne li nga bëgg àdduna ak alaaxira di nga ko am. loola nañ ko bàyyi xel bu baax ndax am àndandoo daa am solo si kami àndal. waaw wa kullu xarinin bil muxaarini yaqtadi loolu suñu wax maanaam nit ki boo bëggee xam mooy kan laajal ab àndandoom rek na mel rek xamal ne noonu lay mel kenn ku nekk ci kami àndal kooka lay roy kon nañ bàyyi xel bu baax rawatina ñun ndaw ñi xool ki ñuy àndal kum doon ndax ki ngay àndal bu doonee ko am pastéef doon nit ku baax kuy jaamu yàlla da lay xëcc ca pastéef ga fexe la yow it ngay def lu baax. waaye nag bu fekkee ne ku sàggan ba mel ne man dafa lay yóbbu ci sàggan googa kon loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax nit ki ni mel noonu la lay xëccee ci noonu la lay yóbbu ca lam nekk. kon ab àndandoom mat naa bàyyi xel bu baax nit ki ci ab àndandoom ci lay téye temps def ci def ci war def waaye ci ab àndandoom nag ci lay yàqee temps. moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ci biir Masaalikul Jinaan day wax ne nit ki boo bëggee sàmm sa temps say nokki ngay bàyyi xel say noyyi maanaam noyyi buy génn na nga xam ci li muy génn lu mu doon noyyi buy dugg da ngay xam ci li muy dugg lu mu doon. loolu nañ ko bàyyi xel bu baax daan ne nit ki bu noyyee ak noyyi te noyyiwu ko ci ak jaamu yàlla noyyiwu ko ci ak mooy yàlla nga xam ne daf ko noyyi noonu rek ci ak neen toog di waxtaan wala toog di añ ak reer te yéenuwu ci lu baax nee na bu yamul xaamee ak réccu la koy jural. ixlaahu abdin nafasan min taaxa yujibu xasratan lahu fi saaxa li mu koy jural mooy ak réccu. waaye nag bu fekkee ne da nga koo noyyi nag ci ak mooy yàlla nag moom kooka pertange gu leer naññ la mooy lan amma isa aglaytaha fil masiya fa zaaka xusraanu mubinun fadriya. kon noyyi ko ci lu dul ak jaamu yàlla loolu rek pertange la bu ma nag di ko noyyi ci ak mooy yàlla. kon jàpp naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la bañ a sànq suñuy waxtu ci yenn yi mooy nit ki mën naa fexe ba saa bu tëddee guddi jot mu war a tëdd na xalaat lépp def ci bëccëg gi lu mu doon ba mu tàmbalee ci suba ba ni heure bii lan laa fi def ci lu baax lan laa fi def ci ab safaan bu fekkee ne lu baax li mu ëpp na sant yàlla gën a góorgóorlu bu dee nag safaan bi mu ëpp nag na toog nag tuub ko balaa moo tëdd te gën a góorgóorlu loola bañ ko dal bu ëllëgee mooy lan balil insaanu ala nafsihi basira kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp saa bu bis bi jeexee toogal nag xisaab sa bopp bala laa yàlla xisaab man ci tey suba lan laa fi def ci ay ñaawteef ma jéeglu ko lan laa fi def ci lu baax ma sant ci yàlla te gën cee góorgóorlu balaa loolaa ñëw. fa ñuy jeexalee mooy sëñ Maam bi radiyallahu anhu daa ma sa laaj sëñ Maam Cerno ana nan ngeen di waajalee faatu noo koy waajalee Maam Cerno ne ko ñun de bu ñu xëyee dañuy jàpp ne duñu yendu waaye bu ñu yendoo it nag dañuy jàpp ne duñ fanaan sëñ bi ne ko yéen a ko dal xel daane ko man ni may waajalee dee mooy noyyi gu génn damay jàpp ne balaa duggaat faatu ñëw noyyi gu dugg damay jàpp ne balaa génnaat faatu ñëw kooka jàpp naa ko koy waajalee noonu moom mën na laa bañ a bett te dee nag li ci bon mooy mu bett la
kon yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim طوّل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين